Kara invité naa la jàng ñu foog mu mën nga ko lekk xanaa benn mane bi dañ koy bàyyeeg yow rek ndax xam naa ne boo dankee benn mane bi jeex sa loxo yi nga mel ni mbër sa pooj yu rëy sa paq yu rëy ah tubaarikàlla macha allah kas rajo bi xam naa ne dama koy réserver ki ngeen di bind nii invité naa ko xam naa ne bu ñëwee rek day sàccaat ndax pooj moom sàccum pooj jàng ñu foofu mu mën na ko lekk Nogaye Kara invité naa la jàng ñu foofu mu mën nga ko lekk. damay tooñ 24 heures sur 24 man Mame Ndiaye Savon damay tooñ 24 heures sur 24 ba pare xam nga lan moo gën a neex damay tooñ ba pare ñi ma àndal naa fekk xamoo tax ñu naa fekk damay tooñ ñu xam ne damaa tooñ ba pare ñu ànd ak man naan moo tay mooy waa Mame Ndiaye Savon kii Mame Ndiaye xam nañ damaa mën a tooñ. xam naa ni koroog yombal xiyaam bu ma yàlla raawoolee da leen naan taxaw leen ci ginnaaw xam ngeen ni damaa mën a tooñ ba pare da ngeen di ànd ak man su ma tooñee jël écarté wax ay bal borom Maroc génnu écarté wax ay bal waa kim Mame Ndiaye Savon ñëpp man dama mën a tooñ de wax fa dëgg yàlla maa tooñ la xeex la tax maa tooñ yéen yaa ma doon dugal de naa ma waxal ni bébé Eva ngi ni toog moo ma doon waxal ni waa ca suuf yaa ma doon dugal ci tooñ yi baam bi yaa ma doon wax naan ma waxal lii maman tooñ ngeen ma nag yéen a fi indi coow lépp Zane Mbaye yaa ma doon wax naa ma waxal foofu cër dugg na fa de nijaay ak yaay sa nijaay ji saytaane baax na allo ay koro yombal xiyaam ba yàlla taxaw nii rek ba ne ma Mame Ndiaye Savon ma ne ko mu ne ma ñi nga doon ci TikTok ma naan ko ma naan ko yàlla sunu borom mu ne ma ne ko suba ba jant sow moo ma ci dugal dama koy wax internet bi barke Sëñ Fall yow génn ci yi nga nekk internet bi bébé Eva moo ma doon wax pour ma tooñ maman Virgère Fanta Mbuub man mi demoon xew moo ma ko waxoon ne ma tooñal maman Virgère ak kan yaa jënd robe prière yéen a ma dugal de ñu ko dugg dina am waaw mooy 15 millions mbuur laaj ko ñoom Koumba Dia Koumba Dia wax génne ma bagage bi soxna si balaa ñu koy livré xanaa dinañ ordonné lépp ku nekk ñu vérifié sa commande ba pare allo wax fa dëgg yàlla lu waay dëgg joon woo naa ko nag balaa ñu koy livré nee naa ko defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal ba pare parce que mbuur daa sori bëgguñu daa fay nee naa ko kat waaye sama fixe bi ñaaw na 15000 la maa ngi mel ni dëmm bu fixe 15000 la 15000 fixe bee dëll alors 15000 la 15000 fixe bee dëll takk 15000 la léegi yow coché nga yi nga bëgg mu fixe bee dëll ma mel ni dëmm yéen a ngi def yéen a ngi toog maman Virgère yéen a ko toog yéen a ko indi ak da baax waaw baax na waaw laa def yaa ma doon jaxase maman man maa la woon maman yow de ma waxal samay jikko de ma waxal samay ayib baal di wax samay ayib de wax samay yu baax waaw xaaral rek maa lay wax fa dëgg yàlla allo wax fa dëgg yàlla ki ne na xam 36 nee ko takk yi mooy yi ma wane woon amul ay 36 yoon nee ko man tafuma nee ko gerefaas kuñ ko jaay yow yaa koy tafal nee ko du xool ko ci internet bi jox ma yu gudd yi mu ne amul ay taf amul ay loolu tubaarikàlla macha allah ay wax amatul ku baax ci réew mi rek woo naa la tubaarikàlla macha allah yéen ñi ma doon jaxaseeg maman Virgère nag juboo naa ak maman dégg ngeen ba Kazu Rajab bi paase rek bu fekkee dañuy géeraat rek ñu géer waaye Kazu Rajab bii moom. maa ngi lay ziar yow suñu mag ju baax nga bi nga boobu ba tey tubaarikàlla macha allah vocal bi dangay wax bay jooy nekk ci lu baax di ci def boobu ba tey dara ñaawul donc loolu dafa am importance day tax nag bu boobaa bu ëllëgee kenn du gis wax lu baax ci ay diggante dafa am solo. dafa am solo les amours donc kontaan naa bu baax a baax les amours. bon màggal t-shirt yi disponible na soo woote
man passé lañ ko mën a wax ndax tubaarikàlla macha allah lu bëri xaj na fi wàññil ma son bi te li may wax daf maa ñor comprendre nga gis nga man depuis jeudi ba tey dama feebar donc am na lu bëri loo xamante ne gisuma ko donc bi ma toogee tëdd sama nekk ki nga xamante ne damay jaar ci turam tey parce que dafa jaar ci sama tur dama depuis le début képp koo xamante ne génn nga ma wax te jaaroo sama tur kon man aw ma droit wax la dara mais dañoo génn jaar sama tur mooy ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon je précise bien mes mots Mame Ndiaye Savon yaa ngi dégg donc li tax man daanu ma woon am habitude wax dara ci TikTok bi wala dara mais man képp ku ma woo ci jàmm rek ci jàmm laa lay wuy ci kàttanu yàlla man dama nitu ay te man ak moom yàgg na du dëgg woo na ma tubaarikàlla macha allah si internet ñëpp di gis mu ne maman invité naa la ci sama Kazu Rajab comprendre nga ma ne ah d'accord bi ma ko gisee man dama doon nelaw parce que dama feebaroon ñu envoyé ma vidéo bi envoyé ma ko donc bi ma ko gisee waxuma ci dara parce que daf ma jaaxal ma ko parce que àdduna lépp loo fi gis rek am na lu ko war lépp loo fi gis rek am na lu ko waral te moom li tax mu def loolu xëy na moom moo ko xam te lu rafet la ci jub ma ciy rafetlu bu baax ma ci kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy invitation boobu ba nga xamante ne def na ko ci internet bi àdduna wërgal këpp teg ci seen bët mu tudd sama tur gi nga xamante ne mooy sama borom kër ma kontaan ci bu baax aw ma ci dara lu ma ci teg mu warante ne tey mu woo ma téléphone te ñun ñi nga xam di defan dëmm laa ma toog taal sama live daan ne man de damay dem màggali sama kër goro ndax man biñ ma takkee ba tey def na 3 mois ba tey sama kër goro capp gu ma fa sama tànk ndax bi ma takkee tuuti dama voyagé bi ma voyagé ñëw ñoom ñu nekk ay nit ñu baax sama ba waa famille relation bi dagg na ñoom ñu nekk ay nit ñu baax nekk ay nit ñu ma bëgg nekk ay nit ñu ma soutenir sama waa kër jëkkër man ñoo ma gën a bëgg man sama waa kër jëkkër ñoo may soutenir suñu gisee dara ci internet bi ñoom ñoo may njëkk woo samay goro ñoo may njëkk woo sama goro moo may njëkk woo conseiller ma wax ma àdduna ne ma maman ma ne mu ne ma ñun tey lañ la gën a jàpp tey jii suñ ne la woon yow yaa rey nit déwén ak dawaati ba tey lañ la gën a bëgg man sama goro laa bëgg man sama goro man ak moom complice la biñ ma takkee def na 3 weer ba tey demagu ma fa su ma ne tey laa jàpp pour dem mënu ma toogal nga liggéey waaye ku la feesloo moo la yàppuloo te doomam ji damaa sagal doomam ji damaa bëgg rafet na tey ji tubaarikàlla macha allah ma fekk ko foofu mu ne ma lay wax Mame Ndiaye Savon sa bis sama bis la soo xewlee dama fa war a ñëw soo xewlewul man xaaruma nit du ma yëgal man xaaruma nit man du ma xaar man acte bu rafet du ma xaar nit di ma ko digal man lu rafet du ma xaar nit di ma ko wax lu rafet du ma xaar doomu aadama di ma woo naa ma defal lii moo rafet man maay xool li ma war a def ma def ko ndax xaaruma ci yow dara xaaruma ci yow lu rafet laay xaar ci yow lu baax laa la yéene bu dee yéene naa la safaan yàlla naa ci jiitu yàlla na ma sëriñ Saliou Mbacke billaahi wallaahi génnee ci njabootam génnee ci taalibeem dencalu ma la dara lu bon dencaloo ma dara lu bon waaye nag màggal gi su fekkoon damay màggalee fii Sénégal rus naa màggalee fii Dakar ngay màggal foofu woo ma ci internet bi ñëpp gis ko
may toog di tëdd sama néeg rus naa loolu ndax man deretu gor mooy daw sama yaram te lii ku mu dawul yaramam sa yaram du daw rus naa ma nekk Sénégal fii tëdd nekk Dakar tëdd Dakar toog wax li may wax ba pare tëdd Dakar te dew ma waaye dama am samay goro Kazu Rajab bi man maa ko organiser sama kër goro man maa ko organiser maa commandé beñey mayaa xam na si dara maa commandé beñey maa defar caakri lii dem ci sama kër man maa ko organiser sama loxo la jaar sama commande beñey sànq ba tey maa ngi woote nit ñi koy wax waaye bu du woon loolu ma ñëw ba mu neex bari doole ma ñëw te dara du ko dindi ma ñëw te kenn du ma wax bul ñëw ndax man tubaarikàlla macha allah sama ngom dem ba taala bakar koddu mi rek laay am moo naa ma demal bu dem te bi mu ko déggee da koo rafetlu dama carrément duma la wax mukk bul dem duma la wax mukk toogal duma la wax mukk defal lii wala defal laa parce que man defar moo ma war pour ma résumer leen tuuti keroog bi may njëkk a dem 2STV sama jëkkër ji boobu sama far la moo fay taxi moo fay sabar yi na ma ñëwoon ñu dem jiital ma ñu dem mu ne ma dama koy fàttali ki tey kon man awma lu dul sama famille bu fekkul woon sama famille yii nga xamante ne nii ñoom laay sëyal ñoom laa nekkal barki Seydina Mohamed ma ñëw ba mu neex bari doole ànd ak sama délégation waaye nag lu ma mën dama koy def lu ma mën dama ko ciy def ndax man taalibi Serigne Saliou laa yaayu seex laa maa yaayu Serigne Abo ak Serigne Saliou man waruma am xol bu ñaaw man waruma am xol bu bon man waruma am xol bu koo xamante ne damay wax loo xamante ne gëmuma ko man dara ay fals bu nekkee ci man yàlla bu ma tekki man dara ay faux wala dara ay man lu ma wax ci man la nekk man je préfère noppi moo tax ñëpp naan ma damay gis dara ma war ko wax mu leer na ma ne lii bu ma ko waxee réew mi tas ba noppi moo ma ko gënal parce que mënu ma wax lu ñaaw man sama làmmiñ mënul génnee lu ñaaw sama làmmiñ mënul wax lu ñaaw sama làmmiñ mënu ma xool sama nawle di ko yàq lu ñaaw melu ma noonu dama ko rus parce que mënu ma tagg nit tey suba ma waaye sama jëkkër ji biñ ma takkee def na 3 mois demuma fa te lépp lu fa war maa organiser samay beñe maa defar samay beñe defar samay laax defar samay lépp war a dem gérer sama kër parce que léegi moomatuma sama bopp léegi moomatuma sama bopp damaa am borom kër lii kese la su ma ci waxul nag sénégalais dafa méttee nekk dañ naan maman de dafa mel nii wala dafa mel naa moo tax ma ne tey dama ciy wax mais kenn tàmmuma ay wax te bi ma ciy wax dama ci waxtaan ak sama kilifa ba pare mu ne ma waxal wax ci lu rafet soo laay fee waxal ci Mame Ndiaye Savon lu rafet ndax fa lañ nekkoon te dara ñaawul moom mii su ma amoon envie wax te dana ma bul wax kon duma wax waaye lépp ci moom la jóge lépp ci moom mii la jóge ci sama jëkkër ji la jóge moo naan ma defal lii waxal lii te lu ma wax loolu laay wax lu ma def loo loolu laay def loo tey su ma bëggoon wax ci internet bi mu ne ma carrément bul wax carrément bul wax du ngeen ma gis ma wax waaye dama waxal ndax ku seetaan sama laay barki démb toog naa ab Nogay Kara wax ci mais nag lii rek laa ci mënoon def wax li nga xamante ne moo génnee sama xol mais ma sœur yal na sa jàmm yàgg yal na la Serigne Fallou fayal boppam yal na la Serigne Fallou nangul boppam yàlla mu dañ xam ci wax lu rafet jëf lu rafet kàddu yi moom ku ko dégg dina ci kontaan bés bu rafet bésu cant ku la ci woo ku ne bésu jaamu yàlla pour man ku la ci woo ku ne lu baax la la bëggal wala ay tiyaaba la la bëggal kooku nga tudd léegi muy Mame Ndiaye amuñu daraay noonoo suñu diggante ak moom amaana liggéey moo ñu boole ak moom lii grandeur mooy boo juumee nga nangu ne da nga juum nga woote tu donnes tes excuses ñun amuñu lenn luñ ciy teg lu rafetlu ko comme li nga wax rek ñun amuñu daraay soxor yéene wuñ kenn lu bon li ñeene suñu bopp muy jàmm la ñeene ñepp mala jàmm ak salaam boobu ba jóg jàmm ngay nekk incha allah ku la yéene jàmm di nga am jàmm ku la yéene wul jàmm di nga am jàmm ñu ngi kontaan ci ñëpp di wane xale yi ñun amuñu benn problème ñun benn problème rek lañ am su fekkee mën nañ ko tuddee problème muy bëgg a liggéey bëgg amal suñu bopp comme ni koy waxee kese policiers yi diñ jàpp problème bu teg daal lañ am policiers yi diñ jàpp loolu rek lañ am fi problème mais bu weesoo loolu laa voilà kontaan naa bu baax a baax di ñaan ñëpp boo màggal man nag